asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum Africa asalaamaaleykum diaspora maa ngi leen di nuyu bu baax fii ñu leen doon nuyu Des Visions wax dëgg yàlla ci émission bu mag bi nga xam ne dañ koy faral di amal fii ci jotaayu Des Visions comme ni ñu leen koy amalee rek ci émission yi nga xam ne moom ngeen di taamu ci Des Visions nga xam ne abonné ngeen ci chaîne bi xam ne benn information du leen ci rëcci ci côté divertissement ci côté religion ci côté sport ak lu mu mënti doon rek. waaye nag bu ñu ñëwee ci benn émission boo xam ne dafa soxal doomu aadama yi bëgg ko lool muy émission bi nga xam ne mooy xar baax nag buñ koy seeti dañ ciy seeti kilifa yoo xam ne macha allah suñu borom dañoo def ñu mucc lool ci xam-xam wax dëgg yàlla ci ayib di ko faj ci defare ci defaraate ak ci faj bu wér nag bu soobee yàlla. bis ni tey ñu ñëwaat fii ndax kii sax miin ngeen ko ci Des Visions nag duñ ko sax présenté waaye tey dafa mel na ci xaal la ma woowee macha allah ñu war a waxtaan tey lu yaatu incha allah ci émission xar baax ndax xam ngeen bu baax a baax xar baax yi nga xam ne defar da koy faral di defar di ko jox jaamu yàlla yi nga xam ne moom mooy ci produit yi muy jaay moo am solo lool muy bio 100% bio yi muy defar produit yu doy waar yi min ngeen ci muy faji hémorroïde min ngeen ci savon miraculeux bi nga xam ne boobu nag fi mu toll nii tey moom ndax laa bëgg ñu ko a xuus ndax am na lu ma ci jot a defal man te nag wolof day faral di wax naan ma naar ñu ne naar yaa ngi asalaamaaleykum Serigne Habib Tounkara Cheikh bi ñu ngi lay siyaare bu baax dama laa namoon nag. waaw dëgg la wala ndeysaan ñu ngi lay siyaare bu baax di la bàyyi nga nuyoo Des Visions ak soppe yaag taalibe yaag ñëpp ñi nga xam ne dañu daan namoon fii ci Des Visions. alhamdulilah rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah DJ ñu ngi lay nuyu baax di la ziara di nuyu mbooleem ñi nga xamante ni mooy internetu DTV yi nga xam ne jamono bu nekk ñu ngi ànd ak ñun di leen jaajëfal ndax kii wax kii déglu mooy li nga xamante ni moo nekk mbokkam waaye di nuyu sa caméraman ak mbooleem ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy déglu di la ndokkeel bu baax gëj nañu gisee gëj nañ déggante yàlla dafa def sànq rek defe naa statut lañ def rek ñu déggante wala ndeysaan mu fekk maa ngi ci benn kii may la sa waaye ñëwal ñu waxtaan si li xew si réew meeg boobu sa yaram dafa tàng waaw boobu sa yaram dafa tàng fekk maa ngi noonu Medina waaw ma ñëw daal di la woo rek far nga ñëw si saa si pour ñu def liñ mel nii wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax di la jaajëfal ci ñëw bi nga ñëw fii incha allah fu mu toll nii yow ñu ngi lay sant sa disponibilité ndax sax boo nu woowee dañuy daw ñëw ñun sax parfois ñoo lay woo sax nan lañ ko nam waaye jamono yi da ngaa ñëwoon ci liggéey bi xat lool amoo temps kon boo amee temps bu ndaw dañuy daw ñëw ñu ngi nuyu bu baax moom suñu réalisateur nga xam ne moo réalisé émission bi nga xam ne moom mooy Ismaïla ñu ngi koy béggee bu baax Serigne Habib du ma tardeel ndax gars yi dañ daan namoon gars yi gëj nañ laa gis temps yi sa laqatu bi doy na war bari na temps yi da nga am yeneen xeetu seet yoo xam ne da nga koy def yemoo rek léegi ci course bi yemoo tamit ci xalwa bi Cheikh Habib say xeetu seet fan lay bàyyeekoo jërëjëf DJ xam nga seet nag dafa bëri ay pàcc waaye kenn ku nekk boo nekkee ci mbir nga di ci gagner sa temps wala nga di ci am wërsëg jamono bu nekk da ngay gëstuwaat ci xam-xam bi pour nga améliorer sa xam-xam loolu tax début bi dañ daan seetee téere yi mag ñi daan seetee ay Zayer Diaw ak El Munu Joom wàllum bitiw yu demee ni ki yooyu ba ñemee ba si biir ñu doon seetu kurus waaye nag léegi bu gën a ponkal bi li nga xam ne yàlla ab yonentu la ko joxoon muy ramlu moom la ñuy jëfandikoo mooy bi nga xam ne da ngay ñëw ñu tombal la bi génne li nga xamante ne moo nekk say mbir wax la say mbir léegi boobu la ñuy seetee damaa xam ne seet moom gars yi ku la ci seet si maanaam day ñëwaat ndax day leer nga tegtal ko ay saraxam maanaam secret boobu maanaam est-ce que dafa maanaam luñ la jàngal la parce que yaa ngi wax naan mag ñi ci mag ñi nga ko jëlee wala magalu ko jox wala secret bi nu mu ñëwee ci yow waa xam nga mën nga ko jëlee si xale mu jëlee ko ci mag mën nga ko jëlee ci mag boo xam ne ti mag ko jox ndax lépp loo fi yor rek mën nga ko jëlee si xale waaw mu jëlee ko ci mag tey mu commencé dégg-dégg mën nga ko jëlee ci xale mu jëlee ko ci mag waaw mën nga ko jëlee ci mag boo xam ne ti mag ko jox yow nag nga ko jëlee parce que mbir jëlee ci xale wala nga jëlee ko ci mag lépp lu mu am rek ci nit la ko jëlee ki ma ko jëlee sama morom la rek mais yàlla da ko dimbale mu jege woon maamam lool ku ñuy wax Baye Sarr yàlla dimbale ko mu jege maamam lool dëkk ci bokk si waa kër si maam Cheikh Ibrahima Fall ndax Fall la sët la direct mais sama wëllëre la sama xarit la ba ma ko gisee si moom mu wax mu ñu toog mu wax ci yoo xamante ni lii ma ne ko sa waay lii foog ma xam ko mu ne ma lii ak lii ngay def boo ko bëggee xam foog nga def lii foog nga def lii foog nga def lii ma def li ma wax pour jàng ko ay weer nag yàlla dimbale ma maîtriser ko xam ko lool waaw
am na yeneen seet sax yu ñuy jëfandikoo yoo xam ne ay ndox la ak yooyu wante yooyu c'est urgence rek moo tax nga jëfandikoo ko parce que boobu ci xale lañ koy seetee. ah kon dafa am ay raccourcis yu gën a boo gaaw xam ne da ngay toog rawaan bi di wax ngay dégg. di wax ni ngi dégg. waaw boobu xale nga koy jël rek teg ko moom day wax xale bi di la wax ne la nee na lii nee na lii nee na lii moom yow ngay dégg directement amul leneen am na yeneen seet yu nekk. nit ki ngay seetal mooy toog. mooy toog rawaxaan bi di wax. xale bi toog muy wax ngay dégg. ah sëriñ bi fi mu toll nii sa yaram dafa tàng. moom lépp loo xamante ni da nga koy nëbbu. bu toogee moom bu ko wax. mbaadu lépp la lay wax. lépp la lay wax. lépp li ngay nëbboog li nga nëbbut ak li nga fas yéene sa xol bi bëgg ko def sax mën na la ko wax lépp. moo tax boobu c'est rare sax nga gis ñu seetal ko nit parce que am na loo xamante ni xaabi sutura la parce que nit ki boo ko xamalee léppam suba da lay daw. du nangoo ñëw ci yow. kon yow ñi nga xam ne fi mu toll nii dañuy wax ci mbiru Cour des comptes yaag lijjanti xaalis baak yooyu est-ce que yow waruñoo ñëw ci yow toog nga leeral mbir. waaw xam nga affaire yooyu noonu dijee affaire politique dama yoon du ma si wax ndax. dama si ñàkk lu bari xam nga li tax. ma wax la. waaw dama nekkoon ci xalwa 2021. boo koy fàttaliku ma nekkoon teere ak APS. ma génn si xalwa bi ma def benn sortie boo demee si 221 people di nga fa fekk vidéo bi may wax ma tuub ci lu wax ji li may publicité. ba ma defee ma ne liñ ma wan te ma ne Cheikh Tidiane wax na ma ne ñaar du nekk président Sénégal si 2022 bi 24 bi muy Ousmane Sonko ak Macky Sall ma ne leen kuy nekk président bu leen demee sama vidéo mu ngi fi sama téléphone vidéo boobu soo dem ma ne leen kuy nekk président xale lay doon mais du nekk sax kuñ xam parce que heure bi kenn jublagu ko mujj gi mënatuma génn ci mbedd mi di dox dem naa sax benn dëj ñi fekk ma fa dóor ma arrêté tip ndax li wax jooju ma waxoon toog naa Gambie nit ñi di ma envoyé message di ma saaga di ma wax lu nekk ba bitim réew. ñu bëri tamit ndax wax dëgg parce que dañoo gisoon ne yow. da nga bañ président de la république mooy Ousmane Sonko te or que ne que yow waxee woo mbëggeel mais xam-xam nga waxee. parce que yow da nga nekkoon ci xalwa nga liggéey tey sa kurus ba yàlla wan la kashfu wan la lim lay wan nga génn wax loolu partage jaamu yàlla ñu la da nga bañ pro. fii ñun ñëpp ay sénégalais leen defe naa kenn ku nekk développement dëkk bi moo la yitteel ndax kenn ku nekk boo sañoon sa njaboot duñ jugee koo sa réew di dem ci beneen réew tey ñaata jeunes ñoo fi am problème buñ sañoon kenn du fi am problème kon bu ñu gisee mbir ñu wax ne lii la wax sara yi nga xam ne dañ ko war a def nit ñi taxaw fee di wax moo tax politique boo xoolee dama ci wàññi lu bari te pour de compte mën naa ci wax lu bari mais boo ko waxee fu mu toll nii suba nit ñi dal sa kaw d'accord mais maanaam loolu passage la woon ndax ci biir seet gi moom laa la wax ni parce que fi mu toll nii dañuy wër lu bëgg lu leer boobu ba léegi ñu nga denc xaalis ba ñii ne denc nañ ñi ne denc léegi nag moo tax man may joxe exemple ni ndeem seet boobu daa wér ndax sa xalu boobu nga dugg moo feeñal ne tey président Diomaye Faye moom la suñu borom waroon def ndax président Macky Sall moo fi nekkoon Ousmane Sonko boobu moo gënoon a jege ci am ko moo tax loolu dafa leer ñu bari doon xaar nag sa baar effectivement ñu bari yow mii woo nga ma téléphone bés ne ma dijee Sénégal ñëpp ngi xaar sama baar waaye du ma am baar dëgg la tey nag yàlla àtt na jour bi mu gañee am na ki ma ooy ba Espagne mu ne ma sa vidéo baa ngi nii dama ko téye woon dama doon xaar bu fekkonte ne kii Ousmane Sonko moom leen wax ne moom mooy dem kii nu mu tuddati élection ma génne sa vidéo bi publier ko te kooku ku ma jege la sama mbokk la gàcce wax na ma waaw pour wan na la am na yoo xamante ni boo ci bëggee dugg dafay nekkaat leneen parce que boo yoree njaboot nga am yu nekk sa ginnaaw du yow kese bu dee sa bopp amu problème mais sa njaboot ngay protéger la mais tey Cour des comptes yi mënul ñàkk force dafa war a génn ñi yor sa xaalis bi dañ ko war a génne ndax tamit mënoo nekk ci am réew réew mi employé la yow ngay liggéey réew mi yor sa lépp sa essence bi ngay dawal sa réew mi moo la ko jël nga ëlbatikuwaat jël xaalis bi nga xam ne askan moo ko war a dundee nga dem denc ko il fallait que ñoom itam ñu fudd seen digg ñu génn xaalis boobu parce que c'est normal waaye yow defagoo ci fi mu toll nii benn dugg ko ci xalwa seetagoo ci dara ne dina génn du génn gars yi dinañu am maanaam loolu lii ñu sumb nii dinañ ko réussir wala dinañ ko réussir dina réussir par la force gis nga loolu yow bu baax dina réussir force liñ ci taxoon ñu dugg ci di ko gëstu dinañ ci jëlee sax lu gën a kawe njort ndax kuñ ci jàpp buñ la tëju tamit di nga génne xaalis ñu bàyyi la nga dem ñibbi parce que loolu jar na ko kon parce que xaay bu muy jëlee si ñoom tamit si askan bi lay delluwaat kon jar na ko gis ngeen ne daal duñu reculer déedéet duñu reculer benn duñ dellu ginnaaw déedéet nit mënu ko wax du sëriñ du xërëm nag bu tax ñu reculer ñoom dañuy dem ba jeex te dinañ réussir ci affaire yi maanaam yow ñu denc ci kaso fi mu toll nii balaa ñu génn joxe dañeen joxe far fos ku joxe woo rek ñu téye la si kaso gi ba sa mandat jeex ñu bàyyi la nga dem loolu passage la woon ci émission bi dañuy tàmbali man ak yow ndax xam nga ne noonu la il faut que ñu laaj diine laaj jamono ndax dañoo mënuñoo nekk ay jullit nekk ci biir réew mi nekk ay citoyen aussi yu mel ni duñ ci wax loolu passage la woon léegi noonu li ko feeñal mooy sa ceet macha allah set gi mu set ak wóor gi mu wóor Cheikh Habib ñuy dem ba ci biir seet gi demaat leen junaat leneen est-ce que dëgg kii seet dafa war a faj par force non
seet ak faj nekkul benn nit ki mun na seet lool nga ñëw mu seetal la ba pare wax la sa sarax wala tegtal la ki lay faj seet ak faj bokkewuñ dara nit dina faj te fekk du seet nga ñëw wax ko sa jàngoro mu fajal la ko te mun xamul sax seet boo génte boo ko waxee sax xamul lu génte di firi seet ak faj bokkewul dara faj tamit ak ñaan yàlla bokkewul dara ay pàcc yu ute la d'accord faj mbiru boppam la ñaan yàlla mbiru boppam la seet mbiru boppam la benn bu ci nekk mbiru boppam la benn bu ci nekk nag bu fekkente ne da nga bëgg liggéey sa liggéey nga am sa résultat benn bu nekk da ngay fexe nga jàng ko qualifié ci mën a jëflante ak li nga xamante ni mooy askan bi parce que nit ñi majeure partie bu ñëwee ci yow li ñuy njëkk def mooy dañuy seetloo nga seetal leen ba pare bu fekkente ne li nga leen wax convaincre na leen wax nga leen seen problème ñu doon laay wax nag léegi damaa bëggoon ay ñaan yow est-ce que dina la arrivé nit ñëw rek ni la soxla bi laa am nga ne ko liggéey saafara bi te doo ko seetal bëri na parce que nit ki boo xamee turam boo yàggee liggéey malade bu ñëw rek bu la waxee par exemple ay sentiment li mu yëg ci yaramam da ngay xam carrément feebar sàngama ko dal te doo ko xool docteur yi boo demee dana leen dal wala dafa am signe yoo xam ne da koy def si ñoom nit ki bu ñëwee turam rek boo xamee turam rek immédiatement boo ko xoolee rek war nga xam lu bëree bëri ci moom te waxagul la ko te seetal la boobu da nga ko xam carrément daal di am saafaraam am du saafaraam saa nga seetal ko loolu du jeex d'accord loolu mu nekk loo xam ne yàlla dimbali na man jàpp naa ne mu daje ci yow yow da ngay seet waaw da ngay seetlu parce que loolu nga wax te mu leer naaj macha allah ci seet bi da nga ciy génnee sarax yi wax la sarax yi ñu def ko da ngay faj da ngay ñaan yàlla suñu borom incha allah waaw yooyu yëpp dañ koy def dañuy seet bu leer ay façon seet yu uute dañuy listixaar boobu si seet yi la bokk waxaguma la ko woon mooy bi nga xamante ni da ngay xaar ba ñëpp tëdd nga naafela say rakka na daawuda mais di jëmi sant man soxlaam bi nii ak nii ak nii yow yàlla dama bëgg nga leeralal ma ko bu dee problème gàllankoor da ci am ak lan mooy saafara bi yëpp nga tëdd yàlla wan la ko lu leer nga xëy oogo na ko sa mbir lii ak lii sarax bi ak si bii nga war a def d'accord loolu listixaar la dañ koy def dañuy faj ci xeeti feebar yu bari du yëpp nag ndax ilmu kulli shay'in afdal min jaahila ko nga xam lépp moo gën nga réeree ko il faut rek nga jëram jàngi gëstu tuuti xam si tuut dinaa am ci yu ma ci jukki merci ñëw wax bëri yoo xamante ni dañ ci dimbalante ak jaamu yàlla yi yaa ngi dégg voilà bu nekkente ne ñaan yàlla tamit dañuy gis nga bi ma lay wax noonu xal walaa nekkoon bi ma doon génn 2021 di def sortie boobu xal walaa génnee teg boobu maa ngi nekkoon akapes mais xalwa dégg naa daa métti waaw xam nga xalwa mooy li gën a métti si ñaan yàlla ndax yow boo doon recevoir si journée bi 5 personnes wala 10 personnes bu nekkee xalwa doo recevoir kenn da ngay tëju da ngay woor journée bi yëpp da nga koy woor da ngay jël soxlaab dijj bi nga adat ko lim bi mu lay jox nga xool turu yàlla yi nga xam ne moom nga war a liggéey ci xalwa bi turu yàlla yooyu rek ngay liggéey ci waxtu julli ya nga koy liggéey téye kurus gi di ko ñaanal yàlla xalwa moom bu génnee boo paree rek bu nit borom moom defee sarax rek dafa war a faj majeure partie bi bokk c'est que dugg xalwa bu xamee yoon bi waaw bu fekkente ne tegee nga ci yoon xalwa bi balaa muy pare rek normalement yow di nga gis rawaxaat bi dina la ñëwal na la soxlaab dijj mi nangam ak nangam lay def soxla ba faj arrivé na la yow bés nga dugg xalwa yow Cheikh Habib Tounkara nga dugg xalwa génn ñaan suñu borom te mayoo la ko mos non dajeeguma ak moom parce que lu ma def xalwa bariwul ndax dafa metti d'accord du ma bëgg def xalwa yu bari ndax dafa lay indil feebar benn te nit ñi duñ la fay lu ko jar ñaar beneen bi tamit jaamu yàlla yi lay soxla da nga leen di xeñ li nga xamante ni mooy ñu ñëw ci yow am na xalwa bu ma def boo xamante ni doomam dafa feebar mu ngi dëkk ba Kaolack moom dina ma xam bu baax ndax sëriñ la ci man doomam dafa feebar mu sant ma xalwa bi xalwa boobu maa ngi ko duggoon ci basmala di ko liggéey temps boobu maa ngi sax sàpp si basmala parce que 12312 laa si doon liggéey par waxtu julli waaw 12312 laa si doon liggéey par waxtu julli moom laa doon liggéey si basmala ma duggee ko basmala su ma ko liggéey waxtu julli bu ko diggee ma liggéey solo sama secret benn secret yaasin bu ma doon liggéey ma toog ba juróom-ñaareelu fan bi di mat guddi gi ñu wan ma ñu rendi benn nag ci biir këram bi ñu rendi nag bi di ko fees nag bi jug daw ci niñ koy feesee noonu ma tëddaat ci fajar gi rawaan bi dikk na ma kii jarul ngay eggali lii parce que day dee ma xëy woo ko waxu ko mu ne ma effectivement gone gi gaañu waaw lii moom bokk na ci li ma gën a marqué ci xalwa yi moom mos a def loolu mooy réalisation bi waaw loolu mooy ñaan wu nangu dëgg ayca dama faw nag xam nga nit ki balaa nga koo laaj ci yi nga xam ne parce que defar nga yu bari yaa ngi ciy liggéey
sànq yaa ngi koy junj ci biir yaa ngi wax ne lu nekk ak la ngay faj maanaam yàlla dogalagul ci yow nga mën a faj lépp waaw waaye yu ci bari ci feebar yi nga xam ne it mooy sonal askan wi yaa ngi koy faj bokk na ci hémorroïde bokk na ci diabète ak yenn ak tension ay cholestérol ak suma jumbul yooyu yëpp da nga koy faj defar nga tamit ay savon miraculeux yu doy waar parce que boobu tey dinañ ci gën a xuus ndax balaa boobu damaa bëgg nga ñëwal ma ci hémorroïde ndax ni mu yabee nit ñi ba yab ma man mii di wax ak yow man nag wax dëgg yàlla loolu damay témoin man moom sama bos moom ginnaaw yàlla ci yow la saafara waaw kay ndax amoon naa ci bu doy waar ba ma ñëwee ba nga joxo butéel bu tuut bu ndaw boobu xeeboon naa ko waaye sama première guddi ga sant naa ci yàlla bu baax a baax hémorroïde noo def ba am secret bi nga xam ne moom moo sonal jaamu yàlla yi mooy gëstu rek DJ boo bëggee satisfaire askan bi du pexe yooyu def pour xooleen ñu ñëw preuve ngay def résultat ki nga defal mu am résultat moom mooy dem indi la keneen parce que mooy gis nit ku am problème bi comme moom bi mu am mu yebal ko ci yow sama niyaay boo xam ne moom sama yaay ñoo bokk benn baay jox naa ko produit bi léegi rek la ma mujjee mu ne ba ma ko jëlee ak léegi rek maa ngi si gis taw feex boo xam ne maara day taali wallahi la azim kon hémorroïde li muy def ci góor dafa bëri am na góor goo xam ne mun na jóg mu éjaculé normal mu jóg normal dëgër mu taxaw rek mu wàccewaat ci saasi fekkete ne hémorroïde moo koy def am na góor goo xamante ne awraam bi day dellu ba mel ni bu liir fekk hémorroïde moo koy def wala sa yaram bi di diis ngay sonn mel ni dañ laa sëf nga jàpp ne sax liggéey la boo ragalee yàlla boo ñëwee yàlla dëgg da ngay foog ne dañ laa liggéey te hémorroïde moo lay def loolu kon ñu bari jàpp ne dañ leen liggéey hémorroïde moo leen sama yaram bi dafa diis ak damay tëdd parce que bu fekkente ne yow da ngay remarqué ne mun nga def 3 jours 4 jours 5 jours doo dem toilette xamal ne yaa ngi am hémorroïde mooy seere liggéey métti mu seere bi moo koy indi d'accord nga dem onk ba sonn doo génne dara ndigg buy métti li ngay dégg gars yi di ko jàmbat yëpp maa ngi si yor fasu yéeme ci ndigg buy métti boobu ci fas woowu daa mel ne déwoon nga ma ko maa ngi ñëw waaw fas gu yéeme ci ndigg buy métti te képp ku ko dagg boo éegoon ba si kaw immeuble nga wàcce tamit doo damm wallahi boo dammee nga ñëw ma delloo sa xaay wala nga yóbbu ma police ku mu neex boo koy jënd nga def garantie nga bind kayit ma bind ñu signé ker boo ko takkoon nga dugg oto mu accident benn yax damm ci yow sax nga ñëw nga yóbbu ma police bu la neexee fas gi te fas aw fas kese la fas kese fas wi nag boo xam ne ay salaale Mohamed waalaale ma tëf takk jox ko nit ki mu takk ko tam mu du ko def yaa ngi defay punchline de sëñ bi waxoo de salaale Mohamed waalaale Mohamed boobu ku mu tax nag nga jël sa fas naan salaale Mohamed waalaale Mohamed te xamoo la muy waaw mais boo déggee loolu dama ko junjee rek mais dafa am yu sew yu am ci biir dëgg la mais yooyu boo ko jëfandikoo dafa lay musal ci li nga xamante ne moo nekk ndigg yooyu parce que ndigg yu métti lu si ëpp bëri hémorroïde da koy indi wala nga yëkkati loo xam ne dafay diis lu diis la léegi nag hémorroïde boobu noonu bu fekkente ne fajuloo ko moom mooy dem ba indi la tële nga jàpp ne dañ laa liggéey wala yow da nga tële mooy néew kattan maar day taal moo la koy indil garabu ngóor boo xalaat mën nga ko naan du am résultat parce que li la jox feebar bi moo fa nekk ba léegi dañu gudd mooy hémorroïde bi parce que balaa ngaa jéem a def benn lu lay yokk force da ngay dindi la fa nekk li la jox feebar ba pare da ngay dindi feebar ba pare door a jëfandikoo yooyu kon hémorroïde daal su ma la dékkee bari na sëy yu tas mooma ba si jigéen ñi ngay dégg ñu ne dañuy sëy duñu am benn bànneex wala sëy lu yàgg mënuñu am doom majeure partie bi dañuy am hémorroïde du dañoo jaasitu dara hémorroïde mooy waral loolu sëñ bi hémorroïde saay na dëkk hémorroïde lu ne lay def ñaari jàngoro yi bokk na si jàngoro yi gën a garaaw gën a sonal askan bi mooy hémorroïde ak ndoxu siti wala daal lan mooy différence bi parce que xaw nañu lëkkaloo ñoom ñaar nag ñoom ñaar dañoo xaw a bokkul liggéeyin tuuti mais utee na ndax ndoxu siti ak toppam siti gars yi dañ koy wax ñaar ndoxu siti mooy boo xamante ni bu la jàppee bu dee góor foo toll sa yaram day tàng jir day tàng foo toll da mel ni sa yaram day lakk ak xal ñaareel bi mooy bu nekkee góor sa ndoxu mën yu lay yàq da koy lakk ba mu yàqu maanaam ferñeent yi nga xam ne wallax njaan 12 millions wallax njaan yooyu da koy lakk mën nga sëy sa jabar satisfaire ko waaye doo mën a am doom ñu jàpp ne ndaw si la fekkente ne yow ko góor ki la parce que ndoxu siti bi la ndoxu siti boobu mooy indi yow sa xef yi foo toll boo toxoñoo sa gis xef yi du ruus wala nga toog sa bët yi di lëndëm comme si yow da nga yaakaar ne yow da nga commencé miet fekk ndoxu siti di xonk wala ngay dëgg sa tànk si suuf muy tàng jër mel ni dañ laa lakk ak xal ndoxu siti moo lay def loolu bu dee jigéen bi tamit même chose la koy def day sëy moom tam comme hémorroïde ni mu koy def du am bànneex nenam yooyu nga xam ne ndoxu ku góor ki bu ñëwee moom moo koy capté nen yooyu ndoxu siti bi da koy lakk d'accord ba mu faible moom itam du mën a am li nga xam ne moo nekk formé doom léegi nag yii yëpp bu dajee ci moom pour mu am doom day nekk du jafe te ndoxu siti li muy bañ dafa bari moom hémorroïde yëpp dañu am lu ñuy bañ ku la mëntu faj te terewul la yii doo kii ndoxu siti dool boo koy faj lépp lu muy tere surtout jënu yaboy bii doo ko lekk ndoxu siti doo lekk gerte bu ñor doo naan soow piir doo lekk yàpp bu bees
comme yàpp nag yu duuf yi nii waroo ko lekk yàpp ginaar nga war a ëpp looy lekk yow lu neex yi rek nga fa wax di waaw yooyu noonu bu fekkente ne yaa ngi faju ndoxu siti di ko lekk doo gaaw a wér waaye léegi maanaam imaginer tey nit ki li ñaar yi daje ci moom ndoxu siti ak hémorroïde majeure partie bi parce que ndoxu siti moom mun na bu ñu yàggee si yow moo lay indi da lay indi hémorroïde parce que da lay jox constipation constipation boobu moo indi hémorroïde bi tey loolu ku ko am bu ñëwee tey ci Cheikh Habib nga faj ko incha allah xam nga Sénégal nag dañu am habitude mooy que ñoom dañoo foog ne dañuy ñëw tey wér tey loolu yàlla joxu kenn amuñuy habitude maanaam def traitement te surtout feebar boo xam ne nit ñi nag traitement yi bokkul tey dijji mën na ñëw ci man ma defal ko traitement 3 jours mu wér parce que feebar bi yàggut dafa commencé moom rek mu daw dem man de wax dëgg yàlla lan ma tere bu dee nag ki nga xam ne dafa def ay weer wala ay semaine wala ay at tew wér door a dem uti sëriñ wala dem uti docteur bu ko faj kooku mënul ñëw si même jour bi tolloo ak dijjee traitement il fallait que mu def traitement 2 semaines 3 semaines 4 semaines pour mu am résultat mais wala da nga gis koo xamante ni day commencé wér rek mu arrêté am na ki mu dal ku nekk Tëngéej benn jàngalekat daara la mu ne dafa métti ba mu ne ma affaire bu génne dama koy téye nii sama loxo du ma mën a dox mais dama ko jox pommade bi mu commencé koo diw ñaari fan ñetti fan rek mu commencé tene rek mu bàyyi ko mu xëy mu ñëwaat mu ooma mu ne ma affaire bi day tene woon na waaye dafa ñëwaat ma ne ko xanaa da nga arrêté traitement mu ne ko pommade bi tant que jeexul bu ko arrêté ci la ko continué waat am na ñi muy daal comme noonu waaye ku ñëw ci yow waaw maanaam da nga naan ko app bi lii la waaw di nga ñëw ne ko traitement bi da nga koy jël ba mu jeex bu ñëwee da ngay ñëwaat wala dafay yem maanaam yow est-ce que tey sañ ngaa garantie effectivement ne nangamu semaine wala bu njëkk dama doon garantie jour du ma doon garantie semaine ay jour laa doon garantie bu njëkk dama la wax naan hémorroïde kum jàpp lu métti 3 jours boo jëlee sama garab boo gisul résultat ñëwal delloo si lan moo indi changement bi léegi lu tax garantie too li ma wax léegi mooy dafa am ñoo xamante ni seen feebar day yàgg ci ñoom bu leen bëggee appal 3 jours bokk ñu dijjee mi nga xam ne da ko dal bees il fallait que ñu dem benn semaine ñaari semaine mu raxas seen yaram mu raxas yaram ba mu set ñu door a mën a am résultat positif mbokk yi hémorroïde ngoog ak Cheikh Habib ñoom ñaar daal xam naa ne wàccal hémorroïde Cheikh Habib wàccal hémorroïde la ñuy wax fi mu toll nii macha allah yàlla na ko yàlla defal jàmm ba tey yéen a ngi ci xar baax ñu dalal fi Cheikh Habib Tounkara comme ni ngeen ko miinee fi nga xam ne moom moo ci Dvision wax dëgg yàlla ñu ngi koy bëgg bu baax a baax di kontaan ndax su ma dajeeg moom dañuy waxtaan waaw sëriñ bi gisaat naa ne am na ay bio yu doy waar defaat wax dëgg yàlla surtout bi nga xam ne moom mooy savon bi savon bi dama bëgg sax nga teewaale ko ñu xool savon bi saabu yi ne fi ñi di def saabu ordinaire ñi def yeneen savon yow nga ñëw laal sa savon boo xam xoolal maa ko liggéey ak sama loxo savon bi ni mu tudd miracle tuddeewu ma ko nag dafa am ñu ko jël yóbbu ko Italie kooku bi mu demee mu ooma téléphone mu ne ma sëñ bi ma ne ko mu ne ma est-ce que saabu yow mi koy defar yaa ngi koy sango ma ne ko man première fois ma def ko jour boobu laay sango mu ne ma kon yow li ma si yëguloo ko mu ne ma sa savon yi moo raw miracle ci la tur boobu génnee savon miracle moom ci moom la génnee sa savon dama ko defar naturellement moo raw miracle yow nga jël miracle ma jël miracle bi tuddee ko savon bi ma ne comme que moom nee na moo raw miracle kon bàyyi ma tuddee ko savon miracle ci laa ko tuddee savon miracle savon bi ci lan lay dox dafa am garab yu mu composé 19 garab moo fi nekk yu bokkul nga jël tënk ay ko def ko fuufa saabu ay xëy ak xax cooy ak lépp a ngi ci biir fii ñu jëlaat li nga xam ne moo nekk ay ayatu kursu benn lim d'accord ngeen ñeen ñi di ko wax li nga xam ne moo nekk 313 ayatu kursu yaa ngi dégg mooy jay sun bi dañ ko cay def am na lim wa in yakaadu ak waradallaahu ñett yooyu lañ ko composé ayatu kursu in yakaadu warada te ku nekk xam na ayatu kursu li muy def si yaram ku nekk xam na wa in yakaadu li muy def si yaram ku nekk xam na warada li muy def si yaram lépp day dindi gàllankoor yaram léegi nag ñu boole ko sunguf yooyu noonu ñëw defar ko savon pour askan bi mën di ko jëfandikoo parce que bii boo ko jëndee mën na yàgg mën na dema yow weer ba ñaari weer moo gën tey nga ñëw sangoo parce que cat mu karaw ñoo yem d'accord ni ngay watee sa karaw muy nga toog benn semaine ñaari semaine mu saxaat mel ni mosoo ko wat cat noonu la mel ci nit d'accord mën nga sangu léegi mbir mu wàcc si yow nga dem ñaari fan ñetti fan mel ni yow mosoo jëfandikoo garabu cat kon savon bi bu ma la tekkee ci cat lay dox ci raxas yaram raxas yaram ba mu set lépp luy cat lépp luy ngelaw lépp luy mbiru saytaane da koy raxas ba mu set ginnaaw bu raxasee yaram bi da ciy topp li ci topp ubbeeku yaram bu gàllankoor dañee rek borom am ubbeeku yaram ñu bëri ñu ngi fa ne dañoo tëjuwuñ gàllankoor kese moo leen téye ñii làmmeñ la ñii bët ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na al aynu aqun wa lisaanu aqun làmmeñ dëgg la waaye bët timin dëgg la léegi nag comme que yooyu noonu da doon toog di si musal ay sëtam di leen oo suba teel balaa ñuy génn mu leen di defal ay muslaay pour ñu mucc ci làmmeñ ak bët ba wa in yakaadu lazina kafaru boobu noonu loolu moo taxoon mu wàcc kon ñun tamit buñ ci jaaree yàlla dinañu musal ci li nga xam ne moo nekk cat yooyu jàpp naa ne savon miraculeux bii waaw
lu doy waar la loo xam ne lëmbee na dëkk bi ndax maa ngi doon dégg ndeysaan sama waa ji doon wax naan cat ak làmmiñ de topp nit ba ci biir bàmmeel effectivement kon ku mucc ci cat ni nga ko waxee ubbeekoo yooyu yëpp daal di ñëw savon bi daal nga ne mën na ko waaw mën na lépp lu si nit nam ci wàllum yaramam da koy faj yonent da nga ko wax léegi yonent sallallahu alayhi wasallam moo wax ne askanam wala xeetam ñu si ëpp bëri ñu nekk ci bàmmeel cat moo leen fa yóbbu nekk cat dina topp sa gàtt bañ xëy rendi ko te waruñ ko woon a rendi ngay xool gàtt bi rek xemeem ko naan gàtt bi rafet na ginaar bi moom sama xel da cee nekk nga toog du léegi rek ñu ne neen rendi ginaar bi xaar ñu njogonaloo ko wala ñu xool nuñ ko defaree reem te loolu cat moo ko indi moo tax cat lu jar muslu la nit ki bu ci muccee rek mucc ci lépp savon miracle mi ngi noonu ndeysaan ba tey rek ci ay xar baaxu Cheikh Habib Tounkara wax dëgg yàlla mu nekk koo xam ne ku yéeme la macha allah numéro yaa ngi noonu ci suuf ci écritel bi mi ngi noonu muy boo bëggee am ki nga xam ne moom mooy Serigne Habib Tounkara da ngay def 77 109 53 53 numéro bu am na WhatsApp aussi waaw boo demee tamit ci Facebook boo bindee Serigne Habib Tounkara ma nga fa boo demee ci TikTok boo bindee Habib Tounkara ma nga fa boo demee ci Instagram bi bindee Serigne Habib Tounkara ma nga fa boo demee ci Twitter ba plateforme yëpp rek Serigne Habib Tounkara ma nga fa waaye nag bul fàtte numéro baa ngi noonu ci suuf 77 109 53 53 nga daal di jot Serigne Habib Tounkara dafa mel ne amaguloo secrétaire non yaay wuyul sa bopp man maay wuyul sa bopp loolu de yow rek ko sañ sama ñaari téléphone yëpp ba si fixe bi sax maa koy uyu ba si fixe bi tegee maay uyu lépp xanaa yenn saa yi ma occupé lool madame nekk fi mën a ko uyul ma bu dul loolu man yëpp maa koy uyu ku woote mën ngay jot direct message bu ñëw maa koy tontu madame mooy yow yaay moom waaw moom dëgg la yàlla def jàmm ba tey dañuy ñëwaat rek ci moom jërëjëfati mi ngi leer jàpp naa ne mi ngi leer te wax dëgg yàlla ku bëgg lu baax wooteel xool ba xam waaw bari na yu bëri yoo xam ne da koy dëxiñ di ko denc waaye mooy loolu bari na boo xam ne am na boo xam ne maa ngi ko gis muy soldaaru baay cuuraay la moom it waaw boobu ci lu muy dox sëriñ bi damaa bëgg nga génne ko damaa bëgg rek man su may wax ak yow nga génnee di ma wan soldaaru baay bi léegi boo xoolee sama compte TikTok sax moo fa nekk moo nekk soldaaru baay fa nekk waaw soldaaru baay sax moo nekk léegi ci compte TikTok bi lu tax soldaaru baay fa def voilà comme que ñun ay caare baay leen dañ koy noyee macha allah lépp lu ñuy def rek dañuy bëgg mu xeeñ baay tuuti moo tax ñu def loolu bii nag cuuraay la boo xamante ni moom itam dafa am ay garab yu ñu ko composé ay alquran yoo xam ne dafay dox si wàllum shayatin ay talsam sax yoo xam ne dafay dox si wàllum shaytaan mooy xale yi nga xam ne dañuy toog seen bopp di métti fuñ toll wala ñi nga xam ne dañuy toog di daanu wala ñuy am problème ci te loo xoolee àndandoo moo leen ko yóbbee wala ngelaw wala affaire shaytaane léegi nag cuuraay bi leen préparé parce que ñëpp mënuñ sangu saafara ndax milieu bi ñu nekk dafay koy causé d'accord parce que am na ñoo xam ne milieu bi nekk mënuñ sangu saafara ndax amuñ fi ñu ko sangoo place bi ñu ko sangoo léegi nag loolu dafa lay yombalal nga am cuuraay bi soo amee cuuraay bu fekkee ne sa doom dafa daanu wala muy jàmbat bopp bi métti yu demee ni ko yooyu bu ko defee nga siy comp rek di ko si tegal mu suuru mu jeex tàkk mu tàqali ko moom cuuraay képp la non du cuuraay képp cuuraay pilis waaw man maa ne képp kon yow pilis nga wax moom nga ko mooñaale pilis la du cuuraay boo xamante ni cuuraay yi jigéen ñi defar la ay sunguf la ay garab yuy dem uuti composé ko am ay alquran ay talsam yoo xamante ni dañ koo jël kaasee ko mooñee ko ak moom léegi nag yooyu leen jël def ko cuuraay pour noppal askan bi waaw lépp luy xeeti saytaane rek da ciy dox te lii mën naa yàgg ndax da ngay comp rek def mën na defa yow ay weeri weer te boo ko xasee ba jënd ci kër gi waa kër gi mu neen ko bokk muy yow say doom say bon say jabar ñoom ñëpp mu neen ci bokk maanaam day tax ay saytaane lépp lay daal ay xeetu rabak lépp ay yooyu yëpp bu nit ñëwoon sa kër léegi amoo ci moom confiance taal ko day toog rek na la may ñibbi ngelaw solo la leen kon lii xanaa mën na ci dara efficace taal la rek nga suur bu dee ki nga xam ne dafa am estomac parce que estomac ak asthme ñemuñ saxaar surtout asthme ñemuñ saxaar bu ñu sëgg ci kër nañ ko taal ci kër gi rek nañ ko taal rek saxaar si xeñ ci kër gi au lieu que moom mu ñëw di suuru parce que asthme boo ko yoree boo bëggee suuru mën na la indil beneen complication parce que bëggul saxaar léegi nag kooku moom da ngay teg ànd bu fay rek nga comp teg ci bàyyi ko mu saxaar moom bu ko jege waaw na saxaar si kër gi rek wala secteur bi mu nekk day taxali ko moom incha allah sëriñ bi boobu mooy soldaaru Baay Daaru cuuraay bi wax dëgg yàlla mooy cuuraay dégg day faj seytaane day faj rab waaye day faj ku ko xam ne ngelaw dalaa duggit ndax ngelaw mën ngaa dox ngelaw solo la dugg la mën ngaa doxit ay timis ak yooyu ay xeetu rab ak yooyu dugg la ak xeetu rab ak yooyu ban heure lay faral di dugg nit ñi waaw xam nga rab dafa am heure yi muy dox boo xoolee mag ñi dafa am ñaari heure yoo xam ne dañ ko daan tere seen njaboot ñu si génn muy njollool ak marax
marax mooy bu ñu julee timis ba pare moment timis avant gée. njolloor moom mooy ay 13h njolloor mooy 13h 14h. d'accord ñaari heures yooyu ci la rab yi di gën di dox. wala bërëb boo xamante ni comme bërëb douze yi rab dafa bëgg douze mel ni douze moo tax jigéen ñi bëri de sangu yenn heures yi wala ñu nekk ci toilette yi di wax téléphone wala ñuy wax noonu rab da leen di duggee foofu noonu ñu si ëpp bëri. xanaa mooy faral nit di nekk ci toilette bu mu yàgg daanu. yooyu moo koy mu def yëf affaire wala mu génn rek commencé jàmbat bopp bi métti. wala am yeneen feebar yoo xam ne commencé na ko dugg nekk ci douze yi di wax ak yàgg ci douze moo koy indi ak yi nga xamante ni dañ fay tuur mbalit. wala dafa tuur ñam rab yi dañuy nekk si bërëb yooyu nag képp koo xam ne dafay yàgg di fréquenter rek moom kenn mënu laa tàqaleeg rab. d'accord ak yenn heures yooyu nga di ko moytu dox rek yàlla mën na la dimbale nga mucc ci yow ku xëy ay xeetu rab ak yooyu ku mu jàpp bu ñëwee ci yow it na ci am saafara. effectivement rab du dugg sama kër sax. ku doon nit di daanu bay yuuxuti bu fi ñëwee du dugg sama kër moom xanaa mu xaar ko ci biti bu pare mu fekkaat ko fa waaye dugg sama kër. waaye sëñ bi nag bu la xaaree ci biti xanaa boo kiyee tàqali ko moom. waaw du dugg sama kër de léegi nag moom bu ñëwee ma defee ko li ma koy defal nag téere boobu bu ko takkee ker bu ko tekki woon léegi teg ko fii di naan ndox bu paree du ko gisaat wallahi ñi ma ko jox yëpp dama leen koy wax te ñi ko si wéddi def ko yëpp dañ ko gis meles lay def meles te moom moo koy jël soo ñëwaatee dama naan la ma fayoon da ngay def double parce que da nga ko négliger waaw ma door la ko defal parce que avertir nga ko waaw boo ko tekkee moom rab dootu la daana ci kaw suuf waaye ker boo ko tekkee teg ko même bu dee da ngay sangu nga teg ko boo ñëwee doo ko fekk lu am solo la Serigne Habib Tounkara ku fi ñëw rek daal di déggaat leneen loo xam ne déggaatoo ko woon yu bees moo tax man namoon la bëggoon jotaay bi ngir nag wax dëgg yàlla da nga koy yëwénal jaamu yàlla te nag wax dëgg boo leen ko woowee di ngeen xam ne sax ay affaire am météo wax dëgg yàlla ndax social ci lay dox waaw jàppale jaamu yàlla ci lay dox wax dëgg yàlla na ko yàlla defal jàmm bu baax ndax ñu mel ni dañu bëgg waaw ndax mën ngaa waxtaanee xam-xam bu nit ñi ñëwee nga mettil ko waaye nag nga waxtaanee xam-xam te yàlla dimbali la ci boo ñëwee nga yëwénal ko ba ñëpp jot ci kon macha allah Serigne Habib damay duggaat ak yow foo xam ne foofu mu fay dugg sax damay jug toog damay wéeru ndax fi mu toll ni dafa sonal man sama genre yi góor yàlla yi muy wàllu télé waaw te yow da nga ci am yu wér yu doy waar yoo xam ne da ngay gis koo xam ne maanaam day war a jëm ngaay mexe génn fii ñu ngi nii Kër Massar fii génn fii rek balaa ngaa egg Padois sax dégg maam Padois balaa ngaa egg Tëngéej bi sax egg nga fi nga jëm egg ngaay waaw dafa doy waar gis nga fekkoo ko fi ndax mënu ma ci am lu doy moo tax parce que maa ngi koy xool fii gisuma ko lépp lu ma ci defer balaa muy am ñaari fan yenn saa yi sax balaa maa defer damay toog nga commandé ñi ñu commandé ma door a def nu mu tuddati woon sax waaw nu mu tuddati woon utal nga ko tudde dañuy waxtaan bu njëkk bi maa ngi ko doon wooyee King Kong waaye King Kong waaye mu doon njëkk defar fee bi nekk yëmbal jërëjëf sëriñ bi waaw la tuddee woon King Kong wala ndeysaan King Kong waaw léegi nag boobu noonu dama ko amélioré waat dama ko mise à jour King Kong bi dañ cee mujj yokk dama see yokk yeneen yu gën a doy waar sëriñ bi King Kong léegi damay defar sunguf bi am na sunguf bi am na liquide dama ko amélioré liquide bi am naa muudu bu jógee bitim réew ñëw defe naa kii mën na see témoin tooñ nga ko de ba mu ñëwee tooñ nga ko de xam nga sedd bi bu ñëwee ñibbisee sedd bi daf leen di jàpp mu jël jabar ji fee benn kii bu nekk yoo fële mu jël fa jabar ji lune de miel munul am accès si jabar ji ñetti fan jabar ji xam na ma mu oo ma di jooy mais tam xamoon na ma laata muy ñibbisi moom dafa war dem ko takk xala ma ne ko sedd bi nga jógee nga ñëw fii nii sedd bi moo la baawagul waaw mënagul lii ma jox ko affaire yi ba muy ñibbi da see commandé 12 mu ne bu demee foofu da koy jaay gars yi parce que ñoom gars yi ñoom ñu nekk foofu yëpp loolu mooy seen problème waaw sedd bi te njëg gëm ko jëndee woon man du ma ko jaayee fii waaye dafa na man nii laa koy jëndee parce que damaa xam njëriñ bi si nekk maanaam dafa mujj nekk courtier dafa augmenté prix bi ci man jënd ko pour yóbbu ko ngir gis na si résultat am na beneen boo xam ne sunguf la da ngay comp sa kuddu def sa lekk-lekk wala nga xëyal léegi nga naan léegi nga yëg lu la saf ay minutes te bu la neexee mën nga ànd sa jabar 2 fois ba 3 fois ci guddi gi da ngay jóge fii dem ba kirikoro yaay sonn bàyyi boo defee lu yem nag nga dem benn 7 minutes parce que maximum borom xam-xam yi d'accord ne sëy bi gën a normal mooy 7 minutes ci premier 7 minutes kon deuxième mun nga dem 10 minutes jëm 15 minutes normal la bu ëppee loo rek day gaañ da nga gaañ sa bopp di nga gaañ ki nga nekkal su boobaa nag yooyu boo ko utiliser ci kàttanu yàlla am baaxam di nga am résultat bi nga bëgg incha allah kooku amul dem ti ñëw kooku moom ragaluma si kat loolu moom da ci waaw boobu moom King Kong moom jigéen ñi sax moo tax di ko jëndal seen jëkkër yi jigéen ñi dañ koy jënd di ko jox seen jëkkër te duñ xam ne moom leen koy jox
da nga koy jël rek def ko secret di ko kii daal di ko ci defal muy naan mu foog na ma ngay naan mu jàpp ne benn meew lay naan wala jinjeer fekkante ne moom defal nañ ko musiba day toog rek gis ne moom asamaan si suuf si yëpp ñu ngi bëgg a tap xaloo waaw fekkante ne moom loolu la jërëjëfati ba tey ci wàllu góor la ndax góor buy dox yori soxna waaw waxuma benn ndax ku ci nekk bëgg ngaa yor ba ñett waaw boo yoree benn it war nga ko mënal dara waaw ndax jigéen ñu bari ñu ngi tas seen sëy yi ndax li ñuy layee mooy sama jëkkër mënul ma dara kon nag yu mel ni il faut que nga wut ko King Kong moom du ko wutal tur leneen la tudd fi mu toll nii King Kong dafa te King Kong dafa plafonné woon dafa plafonné woon yàlla na ko yàlla defal jàmm baax a baax a baax suñu dugaatee ba tey ñu ñëwaat ci moom ndax da ngay faj ay cholestérol yenn affaires yi yeneen jàngoro yi nga xam ne yan jàngoro yi nga xam ne fi mu toll nii sonal na réew mi te da nga ci dox waaw xam nga cholestérol faj ko yomb na defe naa jox naa sax benn astuce boo xam ne gars yi ñu ngi koy utiliser ci TikTok bi am na astuce yoo xam ne boo ko defee rek mën nga taxale ko cholestérol bokk na ci limon bi ci la bokk ak garab bii nii may fàtte nu mu tudd jinjeer bi jinjeer mel bi yaa ngi dégg nga boole leen am na beneen produit bi damay fàtte nu mu tudd boo ko ci boolee boo leen jëfandikoo léegi nga taxali ko cholestérol ci lu gaaw a gaaw semaine boo ko defee nga taxali ko cholestérol moom jarul sax di ñëw di jël ay rendez-vous yow bu ma ooy téléphone sax mën naa la wax luy utiliser pour mu dindi ko bu dul cholestérol bu nekkente ne comme yeneen yi nga wax lu demee ni ki bi nga laaj sànq lan la la beneen boo laaj sànq à part cholestérol bi waaw jàngoro yi nga xam ne rek moom ngay kii voilà bu nekkul cholestérol bi am na yeneen tànk yu métti yi nga xam ne dafa sonal mère yi mag yi waaw yooyu noonu am nañ saafara am nañ ci fas bi am nañ si yeneen yoo xam ne tamit da koy diw si tànk incha allahu rabbi day tàqali ko moom facilement fi mu toll nii tamit góor yi ku ci mel ne sama waa ji mën naa ko tudd Ibrahima Mballo man dàq naa koj naa def naa lu nekk isma mi sax dàq na koj na def na lu nekk dem naa sax ba digal nañu béy bu ñuul rey naa ko sangeen nañ ko deret bi waaye ba tey ñi taxaw fi mu taxaw ba léegi lan mooy seen problème waaw est-ce que am na ñoo xamante ni nag àndandoo moo koy waral am na ñoo xamante dinañ gis àndandoo mooy lan àndandoo léegi ki may oo ku nekk Gambie loolu la ma doon expliqué mu ne ma dafa nelaw bëccëg léegi gént di sëy te mu am na 41 ans mosul dégg ku ne daan sëtam ma ne ko nga ne mu ne ma sama rakk yëpp sëy neen ba am ay doom mais man mosuma am sax far ma ne ko àndandoo la parce que yow yaa ngi gént di sëy foo toll di nelaw di sëy di def ay rapport te ñi nga gën a rus wala ñi la gën a jege sax lay ñëwee loolu mooy tegtale na àndandoo nga am léegi nag àndandoo yooyu noonu am na yoo war a jëfandikoo pour mu bàyyi la tant que bàyyiwul la pour nga am borom kër wala nga am soxna lu jafe lay la plupart góor wala jigéen boo xam ne gars yi ñëwuñu seet si la yu mel noonu am na si ñoo xam ni nag mun ne nekk ak góor wala góor bëgg leen dem dëj leen day am si jigéen tëj leen mooy dëj leen mooy dem si sëriñ mu liggéeyal la jigéen bi bu dul yow du sëy te bàyyi am na sëriñ su doy waar fi def loolu te loolu bàkkaar la am na si góor ñu koy def jigéen am na jigéen ñu koy def góor yooyu yëpp dañ koy def léegi nag yooyu noonu bu fekkente ne yow xamuloo ban la ci il fallait que kon nga dem nga fexe nga sangu nga misage su sa yaram bi gàllankoor yi si nekk dañ bu ko defee nga mën a apporter li nga xam ne moo nekk say objectif bu dul loolu mën a apporter sa objectif beneen bi mooy jigéen boo xam ne dafa nekk góor mu tëgg yéex koo takk kooku bu ñëwee incha allahu rabbi am na yoo xam ne bu ñu ko si defee da koy takk mu neex ko mu naqari bu dee jigéen tamit mu nekk góor góor kon mu nekk jigéen mu bañ jigéen gu war ko dem say keneen mu nekk defal loo xam ne bu ko neexee bu ko naqaree da koy takk yow mi mun ngaa dox ci loolu waaw bu ko neexee bu ko naqaree mu takk ko bu dee jigéen bu ko defee góor bu ko neexee bu ko ne comme que bëgg na ko dina ko takk parce que dafa am góor yoo xam dañuy jël seen alal defal ko ku jigéen ki sonn bay bëgg a dee ñu xëy un bon jour rek ku jigéen ki ñu jël maye ko du fi jeex léegi la mu defoon du fi jeex da ngay perte waaw ku jigéen ki tamit am yaakaar ci nit ki am na yaakaar ci góor gi defal góor lu nekk góor kay bàyyi ko fa rek mu bàyyi ko fa dikk lay la na la sama yaay moom wax naa takk diw sama yaay nee na il fallait ma awala sama mbokk wala nangam naa wala sama pap wala sama bàjjen te loolu yëpp amul di la xaarloo nga toog di naan ngelaw li fekkente ne léegi nag ñooñu ñoom boo dajee ak ñoom nga def leen loo xam ne ñoom dañuy ñëw delloo naar bi xolam si loolu dagan dara nekku ci dagan na dara nekku ci ba tey boo ñëwee ci Serigne Habib Tounkara fii moom mooy li ma la wax rek léppi xar baax la ba tey numéro Serigne Habib moom moo nekk 77 109 53 53 adresse bi nag Kër Massar la soo ñëwee ba hôpital Kër Massar ñëpp xam nañ ko am na benn tali karo boo xam ne moom moo nekk ca wet ga moom ngay tàllal ba mu jeex ca booru clinique ba boo wootee numéro foo mën a nekk ñu jël si la su dee da ngaa nekk ci dibiteeri Kër Massar it boo tàllalee tali ba tuuti rek soo wootee ci numéro bi di 77
109 53 53 di nga jot ki nga xam ne mooy soldaaru Baye Serigne Habib Tounkara incha allah Serigne Habib fi ma bëggee ñu tëjee foofu xam naa ne dina xaw a yéeme lool ndax yéeme ndax ñëpp a ngi wax ay barsaq yoonu Nicaragua baak ku nekk daj lu ne ñi di jël seen xaalis di leen jox nit ñi ñu leen di teg dil ñi yee ngi jaar yoonu suuf yi yoonu ndox maak lu nekk ñi ci dugg mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg ay visa bëgg tukki bu jafe leen lool ñu jël xaalis di ko ci def nit ñaa ngi nekk di leen teg ay dil yu dul jeex est-ce que Serigne Habib tey koo xam ne pare woon na pour wuti visa ngir bëgg a tukki mën nga ci dara bu baax sagam ñi nga xam ne dañuy nekk bitim réew am problème mu kayit nga leen di ñaanal yàlla ñu am problème ñu am kayit waxuma la ki nga xam ne dafa nekk Sénégal am na yoo xam ne sax buñ déggante bu fekkente ne xool naa ko mu laaj sarax boo defee sarax bi rek jarul sax nga ñu lay defal leneen da ngay def sarax bi rek sarax képp jarul am na ñoo xamante ni duñ sangu du seen problème sarax rek moo leen kale d'accord am na ki nga xam ne lu ñàkk fayda ay biscuit wala suukar sax mën na ko kale kenn ku nekk ak mbiram lu mu laaj am na ki nga xam ne nag foofu nga ñaanal ko yàlla boo ko ñaanee la yàlla incha allah rek bu demee ñu may ko ñaan kayit yoon la boo xam ne da nga fay jaar rek sëriñ bi lay ñaanal tamit du mbir mi ci loxoom la nekk mu ne la far force boo demee da ngay am mais nag bu ko xoolee ba xam sarax yi mu laaj nga wax ko sarax yooyu bu demee am na 1000 chance pour am kayit te bu dee 100% yëpp war nañ am kayit day fekk muy waajee di monter mais nag lépp da ngay monter say dossier ba pare parce que mun a wax ne da nga bëgg a tukki ñaani kayit ba pare yow amoo papier yi ñu la laaj il fallait loolu tamit mënul dimbale ñaankat pour mu ñaanal la day fekk yow document yi ñu la laaj nga am ko déjà ba sa document yi taxaw nga yor sa document yi pare nga dem nag ci sëriñ mu xoolal na la dafa sarax nangam wala sangu defal la dafa sangu boo demee sangu na incha allah rabbi nga dem ambassade nga ñaan incha allah mu tey kursam ñaanal la am nga ci résultat yi wóor macha allah du jeex buñ ko doon lim ba suba du jeex ni góor bii rek am naa si boo yu bëri ñii ñu ngi Amérique instant bi ñii génne leen Amérique dem leen ci yeneen dëkk ba ci Canada bii nii am naa si ay boo yu dul jeex ay góor ak jigéen am na ñu jàngit ba sonn wax dëgg yàlla am seen i diplôme def seen stage ba pare di dugal fu nekk këyit après gars yi jël këyit di ranger ci tiroir yi am naa si 4 fi may waxee yow nii 4 ñoo xam ne dañoo jàng ba am diplôme yu kawe dem bitim réew jàng ñëw fii ñëw Sénégal kenn jëlu leen am naa si 4 instant bi élément 4 te ñooñu mën nga leen see jàppale bu baax ci laa nekk nii te ñoom ñëpp seen parents yi ñoo ma boole ak ñoom mais pas ñoom parce que xaw ma leen seen parents yi ñoo leen xam ñoo ma boole ak ñoom 4 yoo xam ne dañu jàng bitim réew ñaar ñi ñu ngi doon jàngee États-Unis kenn ki France la nekkoon kenn ki Canada ñu jàng ñëw fii nekk ci réew mi am diplôme yu wóor ba pare kenn jëlu leen dañuy dem déposer nga gis ne yow yaa leen sut diplôme ñu bañ la jël parce que loolu moo nekk société Sénégal da ngay dem ci ki nga xam ne moo la war a jël yow yaa ko ëpp niveau ñu la jël problème Sénégal loolu te yow ku ñëw ci yow nga daal di koy jàppale ci ñaan suñu borom bu baax li mu bëgg mu am bu baax a baax ba mu am place pour liggéey wallahi la azim bu mu bañee waat bu mu bañutoon waat mën naa la appal jour ay jour ñu jël ay jour bu ndaw benn téere bu ndaw booy takk looy laal sa loxo dem wallahi la azim da nga am liggéey lépp nooy mu neex mu naqari bu dee réewu tubaab bi am naa fi kawaru tubaab bi jeex kawaru tubaab laa koy boole def li may def yónnee la ko kawaru tubaab waaw mu neex mu naqari dañ lay jël foo ko mën déposer dañ lay jël ñu koy sant bu baax di ko gërëm Serigne Habib Tounkara ndax maag moom sama émission ak moom nii rek lay demee day neex ndax nag suma Serigne la suma xarit la wax dëgg yàlla muy def ay xar baax ndax nag newul na yaa ma neex a tax ma ñëw toog fii déedéet taal caméra yi déedéet ni muy def réalisation yi di ci am maanaam di ci am ay yu extraordinaire moom moo tax ñu ñëw fi ngir waxtaan ak moom wax dëgg yàlla ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci ñëwoon def ak yow émission xar baax nga présenté ñu aussi produit yu am solo yi bu dee dafa am lu ñu fàtte lu ñu la waroon laaj te laajuñu la ko ci wàllum li nga xam ne moom ngay dox lan la woon waaw xam nga lépp lu doomu aadama di jëfandikoo rawatina moment bi du lépp nga moo xat ci benn émission mais li gën a am solo mooy liñ ci wax mooy li gën a am solo yéen yi si des nag doomu aadama bu ngeen waxtaanee ba ci biir wala nga seetal ko mun na feeñ ci ay mbiram bu ko defee boo si mënee dara nga jàppale ko ci loolu mooy l'essentiel bi beneen bi balaa maa jàll mooy di gërëm ñi nga xam ne dañoo am confiance ci ñun di nga xamante ni am na ñoo xamante ni ay at ñoo ngi jëflante te mosuñ gisante te seen xaar leen lay yónnee nga defaral leen yónnee leen ay at laa nekk ay bitim réew fu ne du jeex ay at mosoo leen teganteeg ñoom bët xanaa ñu gis nga dugal statut ñenn ñi ñuy jógal statut ñu la sëriñ bi kii yow la nga ne waaw
lii lañ lay xàmme bu duloo duñ la xàmme mosuñ laa gis te keroog la ñu gën a am confiance yow di jël seen xaalis di la yónnee fu ñu toll ñooñu amoo seen fay parce que adduna bi ñi fi nekk di ñaan bëri na mais nag ñaan bu fekkente ne da nga ko tegee ci lu normal jaamu yàlla la ndax yonentu sallallahu alayhi wasallam wax na ne ngànnaayu jullit mooy ñaan kon ñaan ngànnaayu jullit la borom bi tabaaraka wa taala waxoon ne ud'uuni astajib lakum ñaan leen moom may leen fa mu jeexalee beneen wax ji mooy la in zakartum la azidannakum su ma leen mayee sant leen ma su ngeen ma santee ma dolli leen di wax ne nag amul benn doomu aadama boo xam ne juddu nga indiwaale feebar feebar yi dal doomu aadama yëpp ci àdduna la leen dala majeure partie bi am na mais bëriwut li si ëpp bëri ci àdduna leen dala bépp feebar boo xam ne doomu aadama judduwaale wu ko bu ñëwee ci ñun bu fekkente ne luñ mën dara la den naan ko mu nees daf buñ ko mënu dara duñ ko laal den la yebal feneen defe naa am naa ci cas yu bëri nit ñëw na fii ma ne ko lii feebar hôpital la parce que nit am na fibrome ñëw fii mu ne fibrome ma ne ko damay faj fibrome waaye lii faw nga dem hôpital mu kii ba pare mu faj la parce que lii hôpital la parce que egg na niveau boo xam ne boo ko doon jox garab bëgg ko defal traitement pour mu seeyal fibrome bi mun na def ay weer pour mu kii loolu nag day indi tardement mu dem hôpital moo gën mu dem hôpital mu faj ko jërëjëf yeneen feebar tamit noonu lay demee jërëjëf suñu Habib xam naa ne dinañu ñëwaat defaat weneen jotaay ndax am na yeneen produit yu war a ñëwaat waaye it ñu ñëwaat incha allah daal di waxtaan ak ñoom bu soobee yàlla ku ci nekk ñu jox la sa wàll ñëw leen ngeen seet ci ko mi ngi fii ci Kër Massar ni ma leen ko waxee woon mi ngi ci Kër Massar soo leen ñëwee ci Kër Massar ci hôpital bi am na talikaro bu dend ak moom talikaro boobu ngeen topp ba mu jeex soo leen toppee ba mu jeex rek ci booru clinique bi ngeen woote soo leen wootee ci 77 109 53 53 77 109 53 53 numéro baa ngi noonu sax ci suuf waaw bu ko defee ngeen woote boo leen wootee rek lépp lu leen ci bëgg ci li ñu fi waxtaanee rek incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla ak mbaaxam Cheikh Habib dina leen ci jàppale bu baax jërëjëfati Cheikh bi jërëjëf ñu lay kontaane bu baax Dvision ñu woon fi ànd ak jërëjëf ñu ngi lay kontaane bu baax jërëjëf di jaajëfal sa li nga xam ne moo nekk say mbokk internet yi nga xam ne jamono bu nekk ñu ngi suivre waaye sa technicien Ismaïla moom itam borom tur bu sell boobu ñu ngi koy jaajëfal di leen ndokkeel bu baax a baax di leen ñaana yàlla waaye di ñaana yàlla képp koo xam ne mu ngi ñuy topp ak fu mëntu nekk ci àdduna bi ñi nga xam ne dañoo am soxla ak ñi nga xam ne dañuy sopp te amuñu benn soxla mais dañuy sopp rek te yàlla tax ñoom ñëpp ñu ngi ñaan yàlla faj seeni aajo ci zahir ak ci baatin ñun ñu xeebu leen ci kanam yàlla waaye nag yàlla moom moo ne ñun ko ñaan mu may ñu te rusuñ jaam bi indi ñu soxla ñu tàllal suñ loxo suñ borom pour ñaanal ko yàlla kon ñuy ñaan yàlla képp ku fi indi soxla rek yal na yàlla faj ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëfati jërëjëf Come on.